للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخراء إني أحمد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalul sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke xalifatul am li tariqatul muridiya yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke Mouhamad ci kilifteefu sëriñ Daawuda Njaay xalifaab sëriñ Babacar Njaay Cargaan ñoo leen di yëgal màggalu sëriñ Babacar Njaay Cargaan gi ñuy amal ca Mexey Lambaay juróomi fan ci kori ren jii di 79e édition maanaam juróom-ñaar fukkeelu édition ak juróom-ñeent sëriñ Daawuda Njaay xalifaab Cheikh Babacar Njaay Cargaan ak ay rakkam di ci woo mboolem taalibe yi ñu koy amale ca Mexey Lambaay ak ca Mayal ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo leen wër Cheikh Babacar Njaay Cargaan nag di kenn ci jàmbaari sëriñ Touba sampoon ca Bawal tey jii taalibe yi di maasa di ko fàttaliku rawante na comité bii nga xam ne mooy comité d'organisation màggal Cheikh Babacar Njaay Cargaan di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi juróomi fan ci kori wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu ñu leen nuyoo di ndokkeel leen ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ génn di korite gi ñu ngi fii tey fii ci Mexey Lambaay Mexey Lambaay nag buñ ko waxee di dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Cheikh Babacar Njaay Cargaan tey ñu ngi fii ci pencum Mexey Lambaay ngir waajtaayu màggal gi nga xam ne tey jii di juróomi fan ci weeru Shawal te mbokk yi di ko màggal di ci fàttaleku jàmbaar joo xam ne jàmbaari lislaam la woon ñu koy wax Cheikh Babacar Njaay Cargaan barab bii ñu nekk tey jii di penc mi buñ ko xoolee sëñ Abdou guy gi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool bokk na ci mandarga yi nga xam ne mag ñi nettali nañ ne moom Cheikh Babacar Njaay yaay ci guy gii nii fi la mujj a tàggatoo jàkka ji tamit di barab boo xam ne nii tamit barab bu am symbole la ci dundu Cheikh Babacar Njaay Cargaan rawante na ci penc mi nga xam ne mooy pencum Mexey Lambaay tey jii nag taalibe yi ñu ngi bàyyikoo ci gox yu bare yéen a ngi gis sareet yeeg oto yeeg mboolem waruwaay yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jël di ñëw fii di assister ci bis bi nga xam ne bisub màggalu waaju baax la koo xam ne ni tey jii dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye ngërëm loole mu amoon tey jii taalibe ñëw ngir fes yéene ngërëm loole ñu àndaat ci ak ñoom ngir saxal mboolem loo xam ne ni Cheikh Babacar Njaay Cargaan liggéeyoon na ko ci loo xam ne ni liggéeyub Sëñ Tuubaa la woon moo tax tey jii taalibe yi daje fa tey jii ci barab bi tey jii bu ngeen gisee tey jii penc mi ñu ngi ci organisation bi ñu ngi def mise en place bi nga xam ne tey jii boo xoolee penc mi fees na dell nit ñu ngi commencé ñëw nga xam ne ngoon gi dana am ay organisation yoo xam ne ñu ngi fi am ci wàllu cérémonie bi boo demee ci kër yi tamit kër kilifa yi danañ fa ànd ak yéen ci ay ziar yoo xam ne dañ ko def ci kër kilifa yi ci wàllu njàngum alxuraan mi nga xam ne ñu ngi ko fay defal ci biir kër kilifa yi loolu mooy li nga xam ne moom la leen Baol Média di leen nuyal di leen ziare fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi comme ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee at bu nekk rek nga xam ne fii la ñuy ñëw ànd ak yéen mboolem loo xew dana xew fii ci Mexey Lambaay Baol Média dana ko ànd ak yéen di leen ko jox au temps réel nga xam ne sunu support yi nga xam ne mooy suñu support communication mooy xew Baol Média TV la wala Baol Média live bi wala Baol Média online bi nga xam ne ci wàllu rajo bi la yooyu yëpp tamit ñu ngi ciy jaarale communication bi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew te bëgg ñuy suivre tamit mën nañoo jaar ci www.baolmediainfo.com buñ fa jaaree dana mën a jàpp rajo bi pour mën a déglu mboolem li nga xam ne mu ngi tukkee fii tey ci Mexey Lambaay yaakaar naa dara du leen rëcc ci bis bi ngi koy ànd ak yéen ki nga xam ne moo nekk ci micro bi ànd ak yéen Ibrahima Khalil Ndiaye àndoon ko ak Abdou Sey Diagne ñu ànd ak yéen ci liggéey bi ci visite guidée yi nga xam ne dinañ ko def toute la journée asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalul sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke xalifatul am li tariqatul muridiya yàlla na fi yàgg te wér ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke Mouhamad ci kilifteefu sëriñ Daawuda Njaay xalifaab sëriñ Babacar Njaay Cargaan ñoo leen di yëgal màggalu sëriñ Babacar Njaay Cargaan gi ñuy amal ca Mexey Lambaay juróomi fan ci kori ren jii di 79e édition maanaam juróom-ñaar fukkeelu édition ak juróom-ñeent sëriñ Daawuda Njaay xalifaab Cheikh Babacar Njaay Cargaan ak ay rakkam di ci woo mboolem taalibe yi ñu koy amale ca Mexey Lambaay ak ca Mayal ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo leen wër Cheikh Babacar Njaay Cargaan nag di kenn ci jàmbaari sëriñ Touba sampoon ca Bawal tey jii taalibe yi di maasa di ko fàttaleku
rawante na comité bi nga xam ne mooy comité d'organisation màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi juróomi fan ci kori wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf